imam Moussa kenn gënu koo bëgg sëñ Babacar Si ak Serigne Cheikh gisuma ko ci àddina ku ko gis na ma wax man de gisuma ko. démb ci guddi dama dem këram di waxtaan ci ak moom ci yow seet nu ñuy def falaane bi 1 heure du matin te maa ngi fa dem 23 heures ay 22 heures bu teg sax dama xam fi mu toll sa waajur lu bari ma waxtaanee ko ak moom. imam Moussa Gueye ba muy ànd ak Serigne Moustapha kenn ci ñoom dencut soxna Serigne Moustapha sa waajur Xalifa Mbay bu Alaaji Mbay doonde ak imam Moussa Gueye la sa maam Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum mayandool wird ci benn bëccëg ñoom ñett ñii. imam Moussa Gueye am doom bu jigéen ndeyam a ngi dund boobu tuddeewu ko mu tuddee ko sa yaay Asiyatu maa ko doon denc am ca benn doom tuddee ko sëñ Babacar Si delloo mbàttu ca ndaa la tudd mu neex tudd moom laa ilaha illallah tudd mu neex keroog dañ ne si yéen xanaa na ñépp ñëw ñépp ñi fa dajee kenn xamul nu mu toll Baye Omar Samb ñëw maa ko jëli ci tali bi sol mu summi dàll yi ñëw toog ñu tudd ba noppi mu jël enveloppe jox ma ne ma sa maam Serigne Cheikh moo la ko jox nee na da ngeen doon jamante jam nga ko ma ne enveloppe bii duma ko dajji bii moom te dama koy ber xam naa enveloppe bu jógee ci Serigne Cheikh moom ni mu war a toll kenn xam naa góor gi. ma ne ko waaw léegi ma gunge la mu ne déedéet daf ma ne naa jox aasi bosam ma ne ko aasi dem na ci seen affaire yi jigéen yooyu de kenn xamul kañ lay ñëw mooy ca salon ya mu ne mooy fanaan it damay fanaan de yow xanaa xamoo góor gi yaa ma ko gën a xam damay toog de lu ne imam Moussa daj na ko mu ne ko daf ma noon mais imam ne ko joxuma ko bu aasi ñëwee ma jox ko mu ne ko góor gi waxuma loolu daf ma ne Sérif naa ko teg ci loxo meamee aasi naa ko teg ci loxo meamee yow doo meewu aasi ba aasi jógee ca salon ya mu Baye Omar jox ko maa ko gungewaat ba ci taxi bi mu dugg ca ëllëg sama dem di ko ndokkeele pour mu wax Serigne Cheikh ne ko jërëjëf ak remerciement mu ne ma billaahi Chérif bi ma yegsee maa ngi fekk góor gaa ngi toog jugublu xibla jël tànk bi croisé ko bi ci kaw ne ma ba nga demee ba néegi ni fii ma toog jóguma fi maa ngi lay xaar li may wax laa jël imam Moussa nee na mu ne ko nu tudd ma demee ndax daf maa ñor mu ne ko góor gi daal li ma gën a jaaxal mooy si yéen daal man ñama xam ñépp a nga fa waaye daal la Chérif def daal moom jaaxal na ma moom daal jël rajo ba ne yéen ñi sant si yéenay sama sëriñ waaye tudd doom nag sëñ Mor Diop laa ko wóor la ranteen may leen ma mu tudd xale bi mu ne ma waxoon naa leen ne Chérif yorul fitu nit loolu ku ko sañ ci réew mi dina ci Serigne Cheikh teg moo tax sama fit wi Serigne Cheikh ama ko seedeel ak Thierno Bachirou man dara ragaluma ko yàlla rek laa ragal ak def lu bon ak wax lu bon loolu rek laa ragal waaye lu dul loolu ak tooñ loolu rek laa ragal waaye lu dul loolu ragaluma dara ci kaw suuf nee na ma ne ko mu ne ma kuñ tuddee doom ja ma ne ko sëñ Babacar Si la ko tuddee mu ne ma bettu ma woon de moo tax ma toog fii ndax góor gee ne moom lañ koy tuddee te ñu bari dañ foogoon ne Serigne Cheikh laa koy tuddee ndax sama cofeel ci sëñ Cheikh ndax boobu fekk na maag imam Moussa ak kenn koo xam ne gaañu na du ma tudd turam ak Abdoulatif Guèye Abdoulatif it gaañu na ñoo daan ànd di may yóbbul sama suukaru koor Serigne Cheikh at bu njëkk bi 1 tonne suukar laa ko yóbbul ak la ma ca teg yi ci des yépp 1 tonne suukar laa ko yóbbul ak 5 millions de francs CFA muy sama tarbiyee ci moom te su ma demee maa koy wàcceel sama bopp demal nga laaj imam Moussa oto bi day daw ba ci biir chauffeur bi génn ci biir keroog bi ma ko njëkkee def laa xam ne ndekete foofu àll bu dul jeex la oto bi day daw ba reculer bi ma koy njëkk di wàccee maa ngi toon sama maam Ayda dem ma ne ko boo demee góor gaa ngi may gis de waaye ne ko maa tey
comme sama maam la maa koy wàcceel sama bopp suukar bi yépp maa ko wàcceel sama bopp laajal imam Moussa loolu bi Serigne Cheikh génne àddina laa ko ñemee nettali parce que yàllaa tax ma bëgg it nettali bi nit ñi royee ko ci nit ñi dañ foog ne man lii ma am maa ko kaññee ku ko bëgg defal ni man li ma am Tiwaawoon maa ko kaññee ñépp laa tarbiyu Tiwaawoon ñépp nag laa wax laa tarbiyu ku sant si rek tarbiyu naa la te pourtant yónnantu bay sama maam Seydi Cheikh Ahmad Tijani si mooy sama maam waaye loolu nañ jël alaaji Maalik ma ko gënal billahi wal kitaabi alaaji Maalik ma ko gënal yàgg naa ko man yooyu dara safuma ci alaaji Maalik rek a ma ñor yàlla xam na ko ba ëllëg danañ xam koy Maodo bu ëllëgee nii ma mel ci Maodo dina am ko matt baaraamam ne yaa layta nii yellante woon ma mel ko fekk weesu na fii lañ koy melee door a dem yëf yi du lu ñuy for soxna Umoo ngi nii bi léegi tekkiwul takkaayam imam Moussa Gueye am benn doom bu jigéen tuddee ko way juróom Asiyatu bu Sëriñ Mansour amaat benn bu góor tuddee ko baayam way juram Sëriñ Moustapha responsable moral yàlla natt ko fa la yam amaatut yeneeni doom ndeyam dund na ak moom lu jege téeméeri at imam Moussa Gueye baayam dund na ak moom lu jege téeméeri at amul wërsëgi tuddee leen doom kon kii ku ko gën a bëgg kër Tiwaawan am na amul nit ñi nañuy wax yu baax yi nañuy wax yu baax yi parce que yu baax yi du fi jóg man mii di wax ak yéen sama baay maa ngi koy door a tuddee doom tout récemment matagul 6 ans sama yaay amaguma sens tuddee ko doom ndax ñobootu Maodo gi laa doon dàkk ñëpp laa tuddee ah waaw mu ngoog demoon naa ci ba dama doon wax ne kuy dund jéggal ma duma la tuddee doom man ñi ci bàmmeel yi laa gën a wóolu waaw parce que ñooñu mucc nañ ayib li imam Moussa Gueye di wax yal na yàlla dolli wéram ak fanam nee na waaja dafa am ngénte soxna Umu ñëw ku ne mu wër la ne la yow laa koy tuddee ne imam Youssou yow laa koy tuddee imam Youssou làmb poosam jox ko Camara Jaw yow laa koy tuddee waaw ku ne mu wax ne yow laa koy tuddee gaa yi làmb poos yi jox ko teewoon sax mu dribble ñi ci des waaye ñëpp a ñëw teew ku ci nekk di xaar moom lay koy tuddee nee na muy dugg di génn rek di dugg di génn rek ba mu yàgg ilimaan ji ne ko diw kaay mu ngi naaj joxeel tur wi nee na mu ñëw déy ko ne ko tuddee ko gaañi waaw gaañi ne ko tuddee ko gaañi wax na dëgg na gaañ ñëpp a ngi teew